jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube TAS info ki nga xam ne nag moo di Mo Gates njortees na ne dina bokk ci élection yi nga xam ne moom la jëm muy di élection yi 2024 ki nga xam ne nag moo di Mbaye Kouthia génn na moom di am ay kàddu yoo xam ne ni jëmale na ko ci naan da koy jàppale Kecaaju ci ni Mo Gates ngeen ñu jox ko réew mi ndax nee na moom multimilliardaire la moom Mo Gates ki ko xam ne nag moo di Mbaye Kouthia gannaaw ba nga xam ne moom doon na def vidéo TikTok am di ci xamle lu jëm ci mbiri ki nga xam ne moo di Mo Gates ak it xaalis bi nga xam ne am na ko ak it ni mu bare moom loolu la doon yéemu moom mii di Mbaye Kouthia ñu ànd teewlu Mbaye Kouthia ci li nga xam ne mi ngi ko doon feesal moom ci live bi mu doon def ca fële ca TikTok ñu ànd teewlu ko moom Mbaye Kouthia. barke alxuraanul karim Sénégal ndekete Mo Gates c'est un milliardaire c'était sénégalais yi dañu leen a war a xippi seen bët xanaa du ngeen xool yéen lan la Mo Gates si boppam barke alxuraanul karim ndekete Sénégal maa ngi doog a xam ne Mo Gates milliardaire la si Sénégal il faut ngeen dégager ñi nga xam ne ñooy baadoola yi nga xam ne ñoo bëgg a jël Sénégal Sénégal su ngeen koy ji da ngeen jël Sénégal jox ko benn un milliardaire bi nga xam ni mooy ki nga xam ni soxlawul xaalis askan bi soxlawul xaalis Sénégal kooku nag ki ma si gis mooy Mo Gates ah la c'est un multimilliardaire dafa bëgg a xeex dafa bëgg a ñëw jël Sénégal téye ko en main nga xamante ne cag dootu fi am dara dootu fi am barke Rasulaay Mo Gates c'est un multimilliardaire dañu ma bëgg Sénégal ngeen téye seen carte dem wooteel Mo Gates dina ñëw en bento Sénégal ngeen jox ko réew mi ñokkali ca kaw barke alxuraan karim Mo Gates c'est la multimilliardaire jeex na tàpp. moo ngi noonu kon loolu moom la kii di Mbaye Kouthia doon xamle moom nag ci live am la ko doon waxee ci xaalis bi nga xam ne moom la Mo Gates am ak ci ni nan ko jox réew mi ngir moom man ko développé ndax soxlawul xaalisu askan wi moom Mo Gates nag njortees na ni war naa ñëw ci réew mi gaa am nañu noonu ñëw na ba mi ngi teeru bi waaye daal gisagul ci benn image boo xam te ne wane na ñëw Mo Gates écho yi ñoo koy wax nii rek njortees na nag ci fan yi di ñëw mu ñëw ndax comme mi ngi waajal ngir ne bëgg xëccoo réew mi faaw moom itam mu ñëw fesal boppam ci nit ñi ngir ñoo ngeen ko jàppale moom mi nga xam ne moo di Mo Gates bokk ci ñi nga xam ne ñoo di milliardaires yi Sénégal yi nga xam ne ñoo ngi dëkkee fële ci États-Unis bu boobaa mu mën a dool li nga xam ne moo di dérouler plan d'action comme ni nga xam ne noonu la kee di dérouler plan d'action mu di kii di Thione moom Mo Gates njortees na bu ñëwee moom itam ci entreprise yu bëri mu mën koo ubbi wala mu nekk ci ngir mën a jàppale xëyum askan wi xëyum ndaw ñeeg yooyu comme ni nga xam ne noonu la ko doon defee ci làmb yi nga xam ne moom Mo Gates jamono yee doon na ko tëgg ci jàppale askan wi njortees na nekk ci yeneen ci ay secteur moom Mo Gates bu ñëwee dina ci jàpp ngir li nga xam ne moo di développement pour réew mi ak tamit jeunes yi ngir loo xam ne dina leen mën a jàppale njortees na ko ci moom mi nga xam ne moo di Mo Gates mi nga xam ne nee na day sampum dëndam ci élection yi xam ne ci lañ jëm ndax dina am parrain yu mat wala ndax du ko am li am ba des daal moo di bu fekkee li nga xam ne moo di parrainage am moom Mo Gates loolu mën naa métti ci moom mën na ko tarxiisloo waaye bu dee parrainage de des ko fay jëli am nañu njort ni Mo Gates mën naa am dara ak fortune bi nga xam ne am na ko ak it popularité bi ak it nangoo liggéey nga xam ne mi ngi ci moom ba am loolu toll nañ ci ay koppar moo waral ñu bëri ci nan ko jox Mbaye Kouthia mi nag moom wax na lool ki nga xam ne nag moo di Cheikh Ahmed Cissé loolee la xam ne moom ci leen qualité yi nekk ci Mo Gates moom moo tax mu bëgg ñu jox ko Mo Gates kon gars yi mi ngi noonu kooku mooy Mo Gates ñu bëri dañ ne nag na ñëw ngir nekk président ci lii nga xam ne moo di 2024